Assalamu alaikum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen béggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir, comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Gis ngeen nouvelle bi, jot ngeen ci nouvelle bi, muy patriote yi à partir de lundi, Inch'Allah, mooy lundi bii nii suba dañuy commencer suñu campagne de parrainage. Kan la ñuy parrainer le candidat Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye nag ak Ousmane Sonko comme soow la ak suukar da nga koy yëngal naan ko wala nga yëngal ko rek tuur ko. Tubaab ne 6 ak 9 comme 6 ak 9 la boo ci juutal rek beneen bi la lay jox. Kon nañu préparer def une bonne campagne. xam naa nag dinañ def seen yëfu saay-saay yooyu. Macky Sall moom ñëpp xam nañ ci comme moom waaw dina fi génnee ay gendarme wala ay policier pour ñu jéem a jàpp ay quelques patriotes yi wër di parrainer wala ñu jéem a teg ay commission gars yi di ñëw di rang di parrainer di joxe 1000 francs ñu ñëw ne loolu du fi amee. yéen a gën a xam Macky Sall kenn du leen ko jàngal waaye Sénégal yëpp pare nañ pour parrainer ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Pastef am nañ possibilité pour def ñetti parrainage mooy parrainage citoyen bi ak parrainage député yi ak parrainage élus locaux yi. Donc ñun façon parrainage yëpp bu ñu neex ñu def ci, mais il faut ñu def démonstration de force wane suñu bopp te loolu la ñuy def incha allah. gars yi nañu gën a taxaw gën a takku gën a dëgër gën a pare pour jàkkaarloo ak saay-saay bu bon bi Macky Sall ak ñu àndal. Est-ce que xam ngeen ñun dañoo am victoire? Gis nga seen yëfu saay-saay yu ñu def keroog Cour suprême man loolu victoire laa ko jàppee. Est-ce que xam ngeen lu tax ma jàppee ko victoire? Parce que lii masul am ci histoire politique u Sénégal ci Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade pour empêcher benn candidat mu nekk candidat muy candidat boo xam ne yow da nga xam ne boo demee moom élection da lay duma xooloo too ci yoon xooloo droit xooloo loi amoo dara looy jomb amoo benn probité morale amoo benn vergogne yow da nga ne kii daal dinaa def ay pexe pour mu bañ a nekk candidat. waa léegi nit su fekkee dafay def ay pexe pour nga bañ a nekk candidat parce que daf laa ragal. tey jii benn mbër bu ñëwee dékk moroomu mbëram na ko damaa bëgg ñu bëree te ñoom ñaar làmb ji boole leen ñu tolloo doole war a mën a bëree kenn ki bañ na ko duma bëree ak yow te dinaa def ay pexe sax ba yow doo bokk ci làmb ji yow, mais kon kooku wax dëgg yàlla dafa ragal. kon lii victoire la, le fait que tey ñu jël doole état yëpp consacré ko ci benn nit muy le président Ousmane Sonko di def ay pexe di créer seen ay fen seen ay dossiers judiciaires yoo xam ne amul benn sens. ay fen la yëpp ànd ak ay seen ay magistrats corrompus ànd ak ay kilifa diine yi leen di jàppale te nee nañ diine lañ jàng ànd ak seen ay communicateurs traditionnels seen ay journalistes corrompus ah. mais ñun ñoo am ndam wax dëgg yàlla parce que rôlu sëriñ tey mooy koo xam ne dafay àtte dëgg ci diggante nit ñi. parce que yonent bi daf ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi. comme yow nag boroom xam-xam mooy sëriñ boo nekkee sëriñ tey war a doon yonent def comme yonent yi ni ñu daan def di xeex injustice ànd ak sa peuple nga dem nag ba yow dafa too ko tey nga ñëw li yàlla wax ci alxuraan yëpp nga weddi sànni fële def ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan jëndee aaya yàlla yi ak njëg bu ndaw. kon defe naa ne léegi rus buy am ñoom ñooy rus mais ñun rusuñu. ñoom ñoo dem ànd ak Macky Sall tey di xeex le président Ousmane Sonko ñenn ci ñoom ah te yàlla sant leen na wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al ukhra. ñaari kuréel yu jullit buñ joteeyee da ngay ñëw dox ci seen diggante xam nga wax ci jàmm bañ a faral kenn. waaye nag boo defee sa ay jàngat nag ba xam ne kii moo tooñ dafa bew jëm ci beneen kuréel ga da ngeen di àndandoor ngeen xeex ko waaye defuñ loolu. kon ñoom tey li leen yàlla sant weddi nañ ko ah li leen yonent bi sant weddi nañ ko. yàlla waxaat ci alxuraan ne yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil haqqi wala tattabi al hawa fa yudillika an sabilillah
yow Daouda dama la def sama xalifa ci kaw suuf ngir ngay àtte dëgg ci diggante nit ñi bul topp sa bànneexu bakkan te nga dellu si yoonu yàlla. donc loolu moo waroon a nekk ñoom seen rôle tey kon ñoom fayir nañ ci rôle boobu noonu bay jàppale nit koo xam ne day recruter ay nervi muy rey suñu ay doom koo xam ne day tooñ te yàlla bëggul tooñ inna allaha laa yahdi xawma zalimin loolu yàlla wax nee na yàlla du jubal mukk ñooñu tooñkat ñu ànd ak nit koo xam ne dañuy ànd ak moom ci tooñ ak bàkkaar yàlla wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan ànd leen ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar te képp ku ànd ak Macky Sall tey di cautionné ñaawteefam yii di mbuboo diine war nga yàlla alxuraan ji nga jàng te mokkal ko mën kaa firi war nga ko Macky Sall tooñ rek la man Macky Sall bàkkaar rek la nekkee Sénégal lépp loo xam ne nit ñi dañ see dëppoo mu nekk constitution voté ko ak loi yeeg lépp respecté wu ci dara te terewul ñoom ñu ngi koy jàppale muy néewal benn doomi aadama boo xam ne nawleem la ay moromu sénégalais bëgg ko suñu ay nawle sénégalais bëgg ko même su fekkoon 500 sénégalais ñoo ko topp sax ñu jox ko cër jox ko àqam ak yelleefam malgré tout ça ñu ngi koy jàppale ci tooñ yi muy tooñ kon defe naa ne kon gàcce buy am ñoom waa mafia bi ànd ak Macky Sall di ko jàppale ñoom ñooy am gàcce mais ñun amuñ gàcce ñun ñooy am victoire toujours ci seen kaw beneen victoire bi mooy Macky Sall moom nee na éliminé le président Ousmane Sonko moom loolu la jàpp boole kaak benn ñàkk jom ak benn lâcheté boo xamante ni dafa jéggi dayoo ba pare te kontaanul ba léegi foo ko fekk mu ngi mer di gëddaate di jaay xamadi reewande di wax ak sénégalais yi mel ni kuy wax ak de la merde quoi te am na ñu jàng diine nee na kooku lañ àndal un président boo xamante ni yow da ngaa war a am yar am teggin parce que da nga jiite ay nit kon yow soo jàngee diine boo déggee Macky Sall di wax ak nit ñi di leen jànni di leen toroxal di traité ay Pierre Goudiaby d'escroc parce que Pierre Goudiaby Casamance la dëkk jiite cadre Casamance yi jàpp nga ne bu la waxee ne Ousmane Sonko dañ ko war a libérer rek yow ne yow joolaa bi ngay gis quoi kon moom affaire ethnicisme lay jiitee Sénégal instant bi dafa marginaliser waa Casamance embargo leen bateau bi dematu fa yenn bus yi dematuñ fa kon nit kooku c'est un danger mu toog di wax ak ay nawle sénégalais yi nga xam ne tey su déggee monsieur le président sénégalais yooyu ñoo tax mu dégg monsieur le président mu toog di leen saaga di wax ak ñoom ci ton bu xamadi bu réew te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko yàlla wax ci alquran ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal maw'izatul hasana ooteel ci sa yoonu yàlla ci sagesse ak waaraate boo xam ne waaraate bu rafet la léegi nag boo nekkee sëriñ gis ne kii mu ngi jiite réew mi di wax ak nit ñi di leen jaay xamade ak arrogance ak reewande malgré tout ça yow nga ne da ngay ànd ak kooku loolu kon war nga xoolaat sa bopp war nga xoolaat yow sa cëriñ gi c'est très important boo gisee may insister ci ñu jàng diine ñeneen ñi xam nga mën nañoo wax ne ñoom mbiru àdduna moo leen dugal ci Macky Sall ñu topp ko ndax seen ay intérêt mais nit buñ ne yow dangaa toogaayu ku donn yonant kooku nit ñi dañoo am ci yow yaakaar régulateurs sociaux nga war a nekk réew mi képp ku nekkul ci dëgg waroo ànd ak moom parce que yàlla daf ne wax qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa kon kooku yow yaa gën a war a nekk koo xam ne yow yaa njëkk a war a contre Macky Sall ci jëfam yu bon yi nii waroo nangu mukk di def lu waroo ak li la yàlla sant ak li la yonent bi sant yonent bi nee na unzur aqaaka zaliman aw mazluman dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee Ousmane Sonko tooñ nañ ko jaay nañ ko doole tas nañ parteem ci ay fen ay caaxaan yàq nañ deram jël ay nit dugal leen ci ay télévision ak réseaux sociaux yi ñu koy saaga naan ko violeur nga ut seen benn arme sexuelle muy Adji Sarr mu jiñ ko fi viol ñu monté ko utal ko kër boole ko ak waa BIP nga xam ne c'est un corps d'élite ñu koy garder léeg-léeg ñu def loo ko vidéo muy wax ay wax yu ñaaw yu salte ah
jël ay live recruter leen ñuy saaga Ousmane Sonko di saaga yaayam di yàq deram te kenn gënu ko nit ku baax la ah dàq ko impôt et domaine barricade ko fi jël ay nitam rey amul enquête amul autopsie jël ay nitam tëj bu porter plainte kenn du ko diligenté bu benn xaj jógee ko fële bu bokk APR wala benn mbaam porter Ousmane Sonko ne daf maa diffamé porter ko plainte procureur jóg yokk ci ay chef d'inculpation ah ay recel de documents administratifs ak ay injure publique ak ah ay caaxaan mu nekk benn acharnement judiciaire boo xamante ni dafa fës ba ñëpp xam ko mu leer nañ ñëpp teg ci seen bët di ko xañ ay droitam di ko xañ ay àqam ak ay yelleefam xolo fi mu jaar Ousmane Sonko dem nañ sax ba tere ko julli juma te amul benn kilifa diine bu ñemee wax ci loolu tey yàlla wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaat min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun fa iza qudiyatis salaat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah loolu yëpp ñu jàng ko xam ko mais comme Sénégal boo fa yoree ndomba tànk nekk président wala nga nekk ko am xaalis ñëppay sukk jébbalu ci yow fàtte li yàlla santaane fàtte li yonent bi jàngale amul benn yonent ci kaw suuf bu yàlla yónni ba ci ulul azmi yi koo xam ne dafay ñëw ànd ak buur au détriment de son peuple te sénégalais dañoo sonn les sénégalais lambda sont fatigués doo dégg benn sëriñ bu génn di wax ci naan dund gi dafa cher bon ay benn am na parce que doo jël ñëpp dugal leen ci benn saako suñ doom yi ñu ngi dugg ci gaal yi di gàddaay di dem Nicaragua ñii di dee ci géej gi maa ngi dégg sëñ Abdou Mbacké keroog bi ñu demee Bordeaux ci meeting bi mu wax fa wax bu am solo nee na réew moo xamante ni réew jullit la ñu ne ay jullit lañ ay croyant ay doomam ay centaine de doomam dee ci géej gi ñuy tëgg ay làmb di bégee kenn waxul sax ci ay affaire ay deuil national ak seen yoon nekku ci seen lépp Ousmane Sonko la ñoom Ousmane Sonko mooy seen problème ñi jiite réew mi ak mafia bi leen di jàppale composé de magistrats de marabouts de communicateurs traditionnels de journalistes ay hommes d'affaires ak femmes d'affaires moo tax gis nga Sénégal il faut que ñu changer suñu jikko yi jéem a jiital suñu réew intérêt réew mi xubbul watani minal iman noonu la ko yonent bi waxee bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk waaye nit ñoo xamante ni feek ñoom seen poste mu ngi fees seen magasin yaa ngi fees ñu ngi mën a am passeport diplomatique am seen oto yu tooy ñu jox leen suuf ñu tabax ay kër di leen gere l'argent du contribuable ñoom pour ñoom réew mi ça va ku jóg ne damay opposé wu bu Macky Sall di xeex ñu lay jàppale bu waree rendi benn opposant bu ay sénégalais am ci moom yaakaar ñu jël paaka bi jox ko ne ñoom ñoo jàng diine na ko am rendi à un moment donné il faut ñuy ñeme di waxante dëgg nit mënuñoo nekk ci dëkk boo xam ne ay nit dañuy def lu leen neex ñu ne non kenn du ko wax parce que ci këru diine bii lañ bokk wala diw mooy seen baay wala mooy seen maam affaire bi du loolu dañoo toll foo xam ne tey jamono joo xamante ni intérêt réew mi dañ ko war a jiital bu intérêt réew mi menacé woo wala kenn ku nekk boo deful sa rôle dañoo war a am courage ñu wax la ne la yow dafoo sa rôle parce que kenn ku nekk yow xam nga rôle bi nga war a jouer dans une société quoi xam nga ko su dee kilifa diine bi la moom yàlla wax na ko ci alxuraan yonent bi wax na ko ci ay hadis donc kooku moom jàng na ko xam na ko leneen lu mu def mooy ne moom moo ko tey te man pour man sénégalais yi waruñu leen sacrifier quoi sénégalais yi dañ leen a war a taxaw jàppale leen dund gi cher na courant bi cher na ku feebar doo faju ñaata nit ñooy dee fii parce que amuñ luñ jëndee ordonnance chaque jour nga gis ci réseaux sociaux yi nit génn dama am cancer kii ne dama am insuffisance rénale dimbalal leen ma nangam mais réew mu organisé dëgg mais boo feebaree normalement war nga mën a faju c'est le minimum mais réew moo xamante ni yow dañuy tëj ay université di ubbi làmb réew moo xamante ni tey yow pour nga jàngi école rek problème la am na ñu nekk ci dëkkaan yi tey pour ñu dem ci benn collège dem jàngi dañu jógee ci benn village dox ay 10 kilomètres pour mën a accéder ci benn collège pour mën a jàng 10 kilomètres aller 10 kilomètres retour pour mën a jàng ji ñëw am na dëkk yoo xam ne amul eau potable
ndox mu ñuy naan maanaam capital ba sax Dakar eau potable amu fa banlieue bi dañuy ubbi seen robinet muy génnee café ndox mi comme café lay mel yow réew moo xam ne amul sécurité physique amul sécurité sanitaire amul sécurité alimentaire mais réew boobu dund fa risque la sécurité physique bi mooy yow nit ki yow sa intégrité physique yow maanaam kenn waru ko menacer quoi mais Sénégal da ngay dox ñu agressé la rey la jël sa portable pour jël sa portable wala nga dox ñu jàpp la police moo lay jàpp la gendarmerie de moom mi nga xam ne il est moom moo censé pour protéger la pour sécuriser la moo lay ramasse ci mbedd mi ne manifestation dafa amoon moo xam bokk nga ci wala bokkoo ci jàpp dem tëj ci kaso ba te defoo dara yow tardel la yàq sa liggéey yàq sa àdduna am na ay jeunes yu bëri yu nekk ci kaso bi instant bi ci temps yu manifestation yi lañ liggéey yi woon wàcc rek ñu jàpp leen wala ñu contrôler sa carte d'identité nga sant Jaata wala Jeeju wala Sonko wala Sambu mooy sant joolaa yi rek ñu jàpp la parce que joolaa nga mais loolu c'est grave loolu indi na guerre ci dëkk yu bëri sécurité alimentaire bi mooy lekk ba suur amul Sénégal waa mafia bi rek ñoo fay lekk ba suur ñoo fay lekk ba suur mais Sénégal famine sax am na fa boo demee si les villages les plus reculés au fin fond du pays da nga fay fekk ñoo xam ne dañoo xiif sécurité sanitaire bi boo feebaree doo faju ñoom waa mafia bi xam nga fan la ñuy faju jee pour ñu def consultation rek France la ñuy dem wala ñu dem États-Unis consultation laa la wax seen bët rek buñ ko waree xool nii dañuy dem France wala États-Unis xool seen ay bët ñëwaat consultation ñoom waa mafia bi mooy ñu ma lay wax ne ñoom ñoo composé mafia bi rek groupe boobu mais loolu c'est catastrophique dafa doy waar moo tax xeex bi ñëpp ko war a def seen xeexu bopp xeex bi du violence donte Macky Sall il est arrogant il est violent il est hautain xam nga mais xeex bi dañoo war a mànkoo ñun ñëpp génnee Ousmane Sonko si suñu bopp bi ne bu ñuy xeex moom la ñuy xeexal parce que ñu bëri dañoo soxor lañ def pour ñoom bu ñu xeexee ci profit wu Ousmane Sonko la ñuy xeex maanaam Ousmane Sonko la ñuy xeexal te fekk dañuy xeex pour réew mi baax mais démocratie dafa neex république bu ñu respecté état de droit dafa neex état de droit dara dàq ko maanaam séparation de pouvoir justice bi am pouvoir boppam exécutif bi am pouvoir boppam législatif bi am pouvoir boppam nga xam ne day am ay contre pouvoir exécutif bu naree jaay doole def abus de pouvoir wala excès de pouvoir justice bi moom mooy ñëw xam nga tegaat ko ci place am buñ la ëppee doole bëgg la jaay doole nga dem justice ñu jox la ndam tey jii Sénégal bu amoon justice Ousmane Sonko lu muy daj nii du ko fa daj parce que sénégalais yi dañoo gis nit bëgg ko ne kii lañ bëgg l'écrasante majorité des sénégalais gis nit bëgg ko Macky Sall taxaw ak groupe am bu ndaw pour des règlement de compte personnel entre nit ak nit quoi nga xam ne yow sénégalais lambda yi ñoom seen yoon nekkul ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko seen jafe-jafe yu ñu am ñoom ñu xañ leen ci ñoom ki ñu bëgg ne moom lañ bëgg a votel ñu utiliser ay moyens de l'État xam nga jël ay nit yu influent boole leen ci mooy ñu ma doon tudd sànq ay ñu woowee seen bopp kilifa diine ay journalistes yore presse ay patron de presse ay communicateurs traditionnels ay mbërëg ñu nekk lañ ciy dugal xam nga def benn association di xeex benn nit te nit kooku yow xamoo lan lay indi kooku moom programme am la tegal rek ne moom dafa bëgg réew mi te am ci droit ñu koy jiñ ay salafiste ak ay terroriste léegi àdduna bi léegi kuñ bëgg a yàq sa àdduna terroriste lañ lay jiñ quoi xam nga mu nekk loo xam ne vraiment ñun sénégalais yi ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp sénégalais lambda yi quoi yàlla nee na inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla nee na du soppi dëkk mukk lu dul waa dëkk ba ñoom ñoo jóg am seen initiative bopp ne suñu dëkk bii ñoo ko bëgg a soppil suñu bopp dëkk yu avancé ci àdduna bi yépp ñoo ko soppil seen bopp dañoo jóg fajal seen bopp seen naqar muy France ak États-Unis ak Japon ak Allemagne ak dëkk yi développé yëpp nga xam ne suñu jeunes yi dañuy rêver pour dem fa ba mu jaral leen ñuy dugg gaal di dee dañoo liggéey rek affaire bi yàlla du wàcc di la defalal dëkk bi de yàlla da lay bind jox la xel yàlla bay sa tool yenn yaa koy mottali sa bopp il faut nga am volonté yow pour mën a avancer loolu la rek moo tax ñun nañu taxaw takku gis nga Macky Sall yëfu bandi yi ñuy jaay ak yëfu vayu yi
dañ ko war a jënd ba mu saf sàpp wan ko ne ko moomoo Sénégal wan ko parce que bëggul jàmm li ko naqari mooy dafa bëggoon a éterniser au pouvoir Ousmane Sonko conscientiser jeunesse bi bañ yeewu ba mu xam ne lii kenn du ko fi nangoo léegi nag mu xam ne mënul ubbi ñaari front yi léegi mu ne xaaral ma teg sama candidature bi ut koo xam ne neexuma mais malgré dinaa ko def candidat xam nga ba pare jublu ci xeex Ousmane Sonko bi en utilisant les forces régaliennes police gendarmerie justice boo xam ne moomul boppam am na ay juges yu intègre ñoo xam ne comme ay Sabassy Faye ak ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ réew mi te kenn mënu leen a corrompre te seen liggéey rek la ñuy def ak lu ñu jàng waaw mais malheureusement am na ay corrompus yoo xam ne Macky Sall tey tànn na leen seppi leen miina terrain bi yóbbu leen ci instance yi ñuy dogalee yëpp bu amee xeexu politique ñooñu lay utiliser. Macky Sall il n'est pas courageux. Macky Sall amul courage di xeex ci ay argument wala ay xam-xam moom yooyu moom doole rek lay xeexee loolu rek la xam. Macky tey bu amutoon ay juges corrompus ku noonu Macky jógee na Sénégal bu yàgg mais malheureusement ay nit ñu bon ñun mel ni moom ñoo nekk Sénégal ñoo xam ne alalu Sénégalais yi la ñuy jël di ko lekk di mucc deretu Sénégalais yi ku wax ñu jàpp tëj xam nga torturer rey di def lu leen neex te du mujj fenn waaye nag bés dina mas a ñëw ils vont payer les pots cassés ils récolteront ce qu'ils ont semé incha allah kon ñu ngi leen di ñaan une forte mobilisation lañ bëgg ngeen jóg xam nañ ne nag Pastef moom bu soxlaa mooy li olof di wax ne bu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu Pastef bu soxlaa kenn du am parce que parrainage ñëpp xam nañ dañoo am problème pour am parrainage waaye comme Pastef kilifa gi joxe na ndigal président Ousmane Sonko na ñëpp préparer seen carte d'identité ñi nga xam ne jotaguñ seen carte d'identité nañ dem jëri ji ko dinañ def nag yëfu saay-saay pour bañ leen a jox seen carte d'identité parce que xam nañ ne yéen du ngeen leen parrainer dinañ def yëfu saay-saay tamit pour jéem a recalé ay Bassirou Diomaye Faye ak yooyu parce que moom lañ wax ne moom la ñuy parrainer mais terewul ne président Ousmane Sonko ba tey tamit mooy suñu candidat de leer na leer candidat la ba léegi mais comme ñoom dañoo yor seen ay pexe di def ay jëfu saay-saay ay affaire yu bandi loo xam ne teguñ ko ci yoon doole la ñuy jaay am ñu leen ci jàppale ay nit ñu am tur ñu nekk Sénégal am mbooloo nit ñi topp leen au lieu que ñu féetee askan wi au lieu que ñu féetee fu dëgg nekk ñoom il préfère ànd ak Macky Sall ci ay tooñ ak jaay doole di ko ci jàppale ñemewuñ ko wax dëgg mu mel ni buur di bummi di wax di gëdd nit ñeeg di menacer di def lu ko neex jàpp ne moom Sénégal baayam moo ko moom loolu nuñ koy jeexalee mooy teg ay stratégie comme moom ni muy tegee ay stratégie askan wi tamit jàpp ci combat bi jàppale waa anti système bi pour ñu jëlee fi système bi raxas leen fi bañ set wecc dégager leen dàq leen ca xaj parce que ñoo yàq Sénégal ay nit ñu bon lañ ay nit ñu xaraam lañ ay nit ñu yàlla rëbb lañ parce que ñoo tardel Sénégal 63 ans yàq réew mi waaw sàcc alalu Sénégal yi rey ay sénégalais am na sénégalais yu bëri yu dee tey manque de moyens yuñ fajoo moo leen rey te ay nit ñoo ko sàcc ay politiciens li leen métti ci Ousmane Sonko nag mooy Ousmane Sonko lu mu nekk nit ku jub ne mosuma sàcc liggéey naa 15 ans impôt et domaine soxlawuma alalu Sénégal bëgg réew mi tey moo ko yóbbee lii mu ko dal tey Macky Sall am na ay saay-saay ay voyous ay bandits ay trafiquants de faux billets ay raykatu nit ay violeurs ñoo xam dañoo def détournement de deniers publics ñu ngi ànd ak moom tey di vaquer à leurs occupations Mamour Diallo mi nga xam ne tey moom moo dem jël Adji Sarr def ko une arme sexuelle ba taal Sénégal suñu ay doom deec ah Mamour Diallo boobu Macky Sall mën ko yóbbu ONAS defal ko promotion mu nekk ci jàmm moom nee na léegi ki nga xam ne nag moom moo dénonçoon 94 milliards ba nga xam ne Mamour Diallo def ne si loolu moo taxoon mu doon venger wu kooku moom lañ jël yóbbu ko kaso te deful dara amul dara lu mu def moo leen gën li tax mu gën leen mooy da leen a gën a jub gën leen a ragal yàlla gën leen a baax te yàlla nee na yaayoon naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum
yaayoon naas yéen nit ñi innaa xalaqnaakum man maa leen bind man yàlla min zakarin ci góor wa unsa ak jigéen wa jaalnaakum ma def leen shuuban ay xeet wa qabaa'il ak ay famille ngir lan li taarafu ngir ngeen xamante waaye nag inna akramakum ki gën a tedd ci yéen indallahi ca yàlla atqaakum mooy ku gën a ragal yàlla te président Ousmane Sonko dafa ragal yàlla ku dëggu la ku jub la masul sàcc alalu Sénégal kon kooku defe naa ne am na tey ñi mbuboo diine tey Sénégal di sol ay daraayu réeg ay mbaxana di jaay gudd kurus amul dara luñ ko gënee te tey bokk nañ ci xeex bi tey ñi koy xeex tey waaye incha allah yàlla dina àtte te ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla àtte yàlla na yàlla àtte nit ñu bon ñi ngi comploter ki nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg l'écrasante majorité des Sénégalais bëgg ko ñu def seen ay pexe ne kii du fi nekkee candidat di ko teg ay coono di ko teg ay naqar di ko toroxal di ko xañ ak xam ak yelleefam yàlla na leen yàlla toroxalee noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah